mbokk yi nañu ànd ak dal na ñëpp digloo te ànd ak dal na ñëpp digloo te ànd ak dal na ñëpp digloo te ànd ak dal loolu mooy ndigal li na ñëpp digloo te ànd ak dal kon na ñëpp teewlu kàddu yu sëriñ bi na ñëpp ànd ak dal te yegg suuf teewlu kàddu yu sëriñ bi yokku
bisimilah ñu ngi ñaan mbooloo bi ñu teewlu ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha ay ndawam di léppam Cheikh Mouhamadul Bachir ànd na ak Cheikh Moussa moom Cheikh Mouhamadul Moussa Bachir dikk ci turu sëriñ bi ak ci ndigalam fekk si sëñ Hamsatu mi ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bu màgg bii léegi la jóge ci sëñ Mouhamadou Xabbaan Mbàkke ñëw fii kon na ñëpp teewlu xam ne li ñu doon sàkku si moom mi ngi ñuy indil bàyyi ko ci sëriñ bi loo xam ne mooy faj suñu aajo ñun ñëpp kon nañ teewlu te àgg suuf na ñëpp àgg suuf ndax mooy yombal lépp. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nee na ñu ngi yëkkatu sunu kàddu. Mbàkke moom sëñ Mouhamadul Moustapha Bachir ci taxawaayam bii ku gis taxawaayam bii dina la jàjj bu baax ndax ku xam fi mu toll waaye ak dëddoom àdduna ak sànneem àdduna ak dëgmal Sëriñ Tuubaa moo tax mu taxawee nii sëñ Hamsatu soññ na ko ba sonn waaye nangu ko ndax xaal ji mu toll moo sori kon sëñ Hamsatu sëñ Mamadou Bachir nee na ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo bu bàyyi ko ci sëriñ bi di ko teg ci sa loxo ak mbooleem ñi nga seqaloon liggéey bi yépp nee na bàyyiwul kenn tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Xabbaan moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom mi doon taxawu njàngum alxuraan bi ndax lépp sëriñ bi da koo dajale ci bis bi ndax sëriñ Tuubaa lu ñu koy defal alxuraan moo ci war a jiitu ba àgg ci njabootu maam Cheikh Ibra ci njiital sëñ Amdi Xadi nga xam ne sëriñ bi ci ñoom la jëmaat léegi ñu ngi koy xaar ci Daaru Minam moo tax mu xaw a yàkkamti ak mbooleem ñi ci am ñëpp nee na rawatina nun waa Hizbut Tarqiyyah ak mbooleem dongo yi nga xam ne sëriñ bi dañoo boole liggéey bi nee na lépp di wenn say nee na keroog ba mu fa ñëwee sëriñ bi yónni ko moom sëñ Hamsatu nee na daf ko wax ne ko la sëñ Abdul Ahad daan wax nee na foo gisee ñaar ñuy xëccoo yàlla taxut sëñ Tuubaa taxut nee na xajal ma damay julli ndax penku baa ngi nee na doo ko dégg fen kon foo déggee xëccoo rek àdduna rek tax te àdduna fu mu duggee sëñ Tuubaa génn ca loolee nee na nanu ànd ko dal bu baax a baax te xam ne lii sëriñ bi def muy ab yëg-yëg boo xam ne diggam ak boromam la nee na moom mii nettali woon nañu ko keroog mooy bi ñu sëñ Hamsatu yónnee ci moom nee na ëppul ñeenti fan nee na day jara fàttali nag nee na jamono ji dafa xat ba lu weesu ñu fàtte ko nee na daaw jéeg sëriñ bi da koo santaane woon ci yëg-yëgu boppam waaye ci yërmande ci nit ñi tax mu bàyyi ko nee na dafa ne woon li tàmbalee laataa tabaski gi ba màggali Tuubaa gi ba màggalu Tuubaa ajuma ju jot nii la ko bëggoon defee bañ ko fommee nag màggalu Poroxaanu daaw mu wéet ak sëñ Moussa moom sëñ Mamadou Bachir mii di ko laaj ci ñaari mbir ne ko liggéeyu jumaa jii de
ndax xam na ne ku am basiiratu la moo tax mu laaj ko ko nee na ndax xam mu laaj sëñ Moussa ne ko ndax xam nga luy jubluwaay bi nee na sëñ bi dafa am lu mu santaane woon daaw bala ca xew ci na mu ko bëggee woon defewuñ ko noonu moo tax ñëpp gis nañ li mu jur mu nee na bekkoor bi ci réew mi ak ñàkk taw gi ñëpp gis nañ ko nee na bëgg dimbali nit ñi nag moo tax mu indi liggéey jumaa ji sëñ Tuubaa indil leen ko nee na ñëpp dal xel ci sëriñ bi lii mu woote tey nee na mi ngi leen di sant di sëñ Amsatu nee na mi ngi leen di sant bu wér ndax nee na ni mu ko bëggee woon nee na defee ngeen ko nu kawe njortam nee na mi ngi leen di ñaanal ci teewlu ci diggam ak boromam ci diggam ak Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal lépp lu ci waay fas ak li mu ñu ci fasal yàlla nañ ci dajeeg lu kawe suñu njort nee na bi ci dolliku nag nee na nag mi ngi sant bokki taalibey murit yëpp ak bokki jullit yëpp ci liggéeyam bii nga xam ne nee na diggam ak Sëriñ Tuubaa la te mu yitteel ko lool nee na bëggatu la dégg génn yitte lu dul liggéeyam bii muy jumaa ji nee na bi mu ko wootee nag nee na nit ñëpp bàyyi nañ seen lépp bàyyi seen yitte bàyyi seen i bëgg-bëgg bàyyi seen i soxla fekk si ko ci fekk si boo xam ne moom ci boppam kawe na njortam kon nag nee na nee na daanaka xawoon naa jàpp bis ngir tàmbali liggéey bi waaye incha allah bu àndeek dogalu borom bi fan yu néew a néew ci biir koor gi liggéey bi dina tàmbali te dina gaaw lool di tam ndax du taxaw loolu mi ngi koy xamal bokki taalibe yépp loolu la waxoon ne na ko ci dolli kon nee na li mu koy jeexalee nag nee na moom beral ko cantam moom sëñ Xamsatu mii ci liggéey bii ndax noppal na ci sëriñ bi te na mu ko seeralee woon rek ndax barab bii moom kenn du fi seeraloo gëmut ndax ku xam li fi ne doo fi ñemee sax wax kon bu du woon ak ndigal sëñ bi nee na téeméeri junni xelam xalaatul di fi sànni ay kàddu kon nee na ni mu dëgg ma lee xaside yi di ci xiir nit ñi te nit ñi mënuñoo ñàkk yëngatu buñ demul ci lee itam dem ci leneen waaw nee na mooy li sëñ Tuubaa wax ne fa kullu man adama cheikhan mursida fa cheikhu cheytaanu hay su qasada nee na nii mu xirtale ndaw ñi ci xaside yi te xaside yi kat ku taxaw ñoom ñu defar la ndax doomi sëñ Tuubaa lañu te sëñ Tuubaa ko waxaloon boppam kon lu ci waay jëf rek man sanna sunnatan xasanatan tuyaaba ju ci waay amaat rek dina ci am wàllu boppam kon mi ngi sàkku ci sëñ Xamsatu mu fasaale ñu bu baax a baax fasaale sëriñ bi ci yéenam ji amul jurul moom ni mu ko bëggee yàlla na ko amee noonu te lépp sotti ci kanamam ca na mu ko bëggee ci barkeb sëñ Tuubaa kon na ñëpp tàllal seen loxo sëñ bi ñaanal sëriñ Amsatu sëriñ bi nee na jërëjëf
sëriñ Amsatu sëriñ bi nee na jërëjëf sëriñ Amsatu sëriñ bi nee na jërëjëf. amiin. nan ma yoon kilifa yi ba nu génn nan ma yoon kilifa yi ñu génn ñi ngi sant bu baax daayira Miftahul Munal Wusul mooy daayira bi lëkkale takk rajo yi xasaayid yi inqitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i adxaltu fi jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltakfini albalaaya a'taytuka alyawma bila inqitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i adxaltu fi jaybika yaa mawlaaya kulliyati faltakfini albalaaya أعطيتك اليوم بلا انقطاع كلية خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي ليس ينبو جهد الدهر فساد لم تنقص شعري هواية ولا ميل ولا اسم يريد قولا لم ينم ما لقاله لغيري من ضم لي به لحسن خيري لم ينم ما يسوني لكتبي بل سانها من سانني بالكتب لم ينم ذاتي الثور نداري وقال لله سوي الوداد لم يكن إبليس ولا التجار